ci jamono ji ñuy wax ak yeen am ngi ci guddi gu bëtt sétagul ginnaw bi nga xamé ni nak ay révélation yu explosif mo am ci mom jëme ci walum alalam manam komam go xamné rek mi ngi ak mom naka noné tamit ay léral yo xamné dafa jup ci mom jëme ci walum ni mu amé alalam ak yenen mom momé nga xamné nak mom moy maire bu añam ndax té nak buñu faté ni mom mi nga xamné mom moy farbangom mom mo jité li nga xamné mom modi gox bobé ñuy wax añam ca matam mom momé nak di doomu fouta bi ci jamono ji ñu wax ak yeen xamlé nañ ñu daal ñi nga xamné ni ñom ñodi enquêteur yi ginnaw bi of nak diglé ngir ñu dem dal di rek saytu li nga xamné mom modi am amam ak yenen ak fum ko jëlé enquêteur yi daal daal nañuy fouyé li nga xamné mom modi kërëm ba fekk fa nak mom ci alalam biñ ko estimé tollu na ci rek 25 milliards ci sunuy koppar manam ñaar fuk ak juroom ci ay milliard ci sunuy koppar waye tamit nak 15 maisons ak 6 immeubles yo xamné amna ko fi ci Dakar manam fukki immeuble ak fukki ima fuk ak ben fukki ak juroom ci ay keur waye tamit nak juroom ben ci li nga xamné ni nak mom modi ci ay immeuble yu maga mak fi ci région bu Dakar manam ci fi nga xamné ni rek mom modi ci Dakar la ko am bokku na ci nak luñuy wax ci walum patrimoine immobilier manam lu jëm ci ay auto ak leneen lu ni mel ci walum automobile nak xayma nañ ko lu tollu ci 800 millions ci sunuy koppar manam juroom ñetti téméri millions yo xamné ni nak mom farbangom ci walum automobile ak immobilier ak yenen dal dina koy rek dexeño mom tamit ci walum terrain nak amna lu tollu rek ci 7400 mètres carrés yo xamné batay rek manko dexeñu ci digënté maire Mose aéroport Jamnia Dio Sali ak fele nga xamné mom modi ci somon naka noné ci ay appartement yu bari yo xamné rek mom ci turum le nek mom momé di farbangom té pourtant nak mom mi nga xamné ni mom modi farbangom ki nga xamné mom modi ancien vice président bu assemblée nationale di Moustapha Cisselo dal na fi wax rek né nañu rek def le tout ba ki di farbangom dal di nak déclarer li nga xamné mom modi patrimoine manam li nga xamne mom modi am amam ci walum rek dolem limu am ak lamu ñak yep na ko rek wané ci off nak gi nga xamne ni nak ñom togu ñu fi luddul di seytu ñi nga xamne ñom ño yor alal ju jéggi dayo ji waral tamit ba Moustapha Cisselo dan sax ñaan ki nga xamne mom modi farbangom ngi rek mu dal di wax fa mu jëlé alalam ak naka lako amé way tam alalam naka la tollu biñu jappé niki rek atum 2000 ba légui si ñaata la am ci alal ak alal jojé fan la ko jëlé waral tamit ba lu ni mel farbangom musuko def wara tamit ba sax mom momé di farbangom ñu ngi koy tuddu ci walum spéculation foncière manam dar li nga xamné mom modi souf su mu momut wala sax nak nangu souf so xamné ni mom ko waye tamit am souf so xamné da ko am ci njuut ndia ci mu nek nak ay accusation manam ay touma yu bari yo xamné dañ ko tek ci ndordam naka noné tamit ay marché yo xamné ni dal mi ngi ko gagné ci état waral tamit ba lu ni mel dal di koy may alal bu baaxa baax ñu ngi koy wax né mom farbangom fan rek la meuna lijeentiyé yoyu les marchés ci état bi ak yenen yu ni mel waye tamit nak ñu ñuy jox li nga xamné mom moy ay révélation de taille manam ay touma yo xamné nak dañu koy yëkki dal di koy tek ci kawam ak ay dénonciation yo xamné ni nak ay date la yo xamné dañ koy xamal ndax le 13 octobre 2021 bi ñu wessu mom mi nga xamné mom modi farbangom l'office national de lutte contre la corruption elle a concussion di off nak dal nañ koy nak dalal waral tamit ba journal bi di l'hebdomadaire l'indépendant dal di ñew dal ni ci indil ci xëtam wu yaatu dal ñakoy wan mom momé nga xamné ni nak mom modi farbangom ñi wax né nak dañu ko sax vilipandé bu graw bo xamné ni mom farbangom mënatul déllu gannaaw ben yoon ci mbir mi waral tamit ba ci ki nga xamné rek mom modi ci présidente ba di Nafingom Keita ñom ñoñé ci jamono ji ñu ak yeen ñom ñoy yebal ñi nga xamne ñom ñoy di l'enquêteur yi ngi rek ñu dal di dem saytu ko ci anam wi nga xamne noné la amé alalam waye tamit nak alal joji lan la def ba mu tollu noné nepp mom bi nga xamne ni nak mom
moy Farbangom batay rek di député en même temps ci l'Assemblée nationale waye tam di maire Agnam mom moy bokku ci régime présidentiel bi waye tam di ki nga xamné ni rak dafa am ap kër gu maga mag fele ci Almadi waral tamit be kër gogou sax nenañ buñu ko xayma warna tollu presque ci lu mat 1 milliard de francs CFA mu nek nak lo xamné ni dafa nek ke lu jéggi dayo ci walum alal waye tam nenañ bo démé ci biir kër gogé buñu xayma li nga xamné dafa jëm ci walum parc automobile buñu ko xayma ci lolé tollu na ci 800 millions ci sunu yu koppar waral tamit ba li nga xamné ni mom mo di ay auto yo xamné dafa dal di jéggi dayo ci walum xaaliss tollu na ci lo xamné diñ ko xayma da fay nek ben BMW X7 ak nak ñaar ci ay Mercedes classique yo xamné rek yoyé yépp buñu ko xayma da fay tollu ci 400 millions de francs CFA manam ñom ñëpp buñu ko xayma ci sunu yu koppar mu nek alal ju tak jo xamné ni nak mom maireu Agnam di Farbangom danaka rek ci loli la daldi nak dexañu ci walum alal mu nek nak lu xamné ñom ñi nga xamné ñom ñoo di nak journal bi dafa rek daldi né alal ji dafa daldi jéggi dayo waye tamit nak li mën nga liggéey ñaar fukki at yo xamné mëno ko am té monté ki nga xamne mom modi Farbangom da dinay rek am lolé lepp ci alal mu melni nak koké nga xamne ni mom lañuy wowe ki nga xamni mom moy gëwelu njitu rewmi di président Macky Sall dafa rek daldi am tamit ñent ci ay kër yo xamne bu ci nek 300 mètres carrés la té mu ngi ko am fi ci Almadi té né nañ buñu ko rek xayma lolé lepp day nek 3 milliards 750 millions de francs CFA ci sunu ko par batay té yitt né yoyé keur sax da ko dal di louwé ndaxté ci li nga xamné ni mom mo di rek walum immobilier tam da ci yëngu waral tamit mu nek nak ko xamné ni da yëngu bu yagg ak légui ci walum immobilier tax tam alalam joju yokku waye tam ñu ngi laccé ci biir li nga xamné mom mo di ci bobu lé xibaar ana nan la def ba alal jojé yépp mu am ko ci ay keur ak ay auto do nek na lu jaaxal ñi nga xamné ñom ñoo di askan wi né nañ tam juroom ci ay maison yo xamné manam ci juroom ci ay keur yo xamne tollu na ci 200 mètres carrés amna ko ci mamel buñ ko évaluer ba tay da fay tollu ci 956 millions de francs CFA nenañ tam 1000 mètres carrés amna ko ci Mermoz ak deux immeubles yo xamne rek R+8 le mo am ko ci localité yu différent ci biir Mermoz mu nek nak tamit 6 maisons manam juroom ben keur yo xamne ni nak cité cor gor gui lako am waye tamit nak mu am ci deux immeubles ñaari immeubles yo xamne R+7 la fele ci Sacré-Cœur waye tam ñaar ci ay immeubles amna ko ci point 1 waye tam nak ñett ci ay keur amna ko ci cité d'Amel amna tam 8 terrains yo xamne toll na ci 200 mètres carrés 8 terrains yo xamne bu ci ko xayma rek lepp 200 mètres carrés la amna ko ci ancienne piste bu aéroport waral tamit ba mom tamit mu am ben ferme bo xamne toll na ci 2 hectares ci Jamñajo manam fo xamne rek da fay def walum jurup walum jurgi ak lepp lo xamne rek luñuy sam la waye tamit nak ay tol yo xamne dal nako fay dajale mu tollu ci 2 hectares mu ko am ci Jamñajo waye tam 800 mètres carrés yo xamne ci Sumon la nekké waye tam ñaar ci ay kër la am ci Sali waye tam 200 mètres carrés am nako ci Thiès mu nek nak limbu tak bo xamne ci walum patrimoine la waye tam walum alal jo xamne mom momé nga xamne ni mom modi Farbangom lepp dal dafa dexañu ci ndodam waral tamit ba ñi nga xamne ni ñom ñoo di rek l'enquêteur yi dañu ko nak enquête bu tey ba xam lepp lo xamne ni nak Farbangom dal dina koy am waye tamit nak mu nek lo xamne ni neenañu dal amuko ben yoon ci lu lew ndax ten tamit jojule alal nit mënuko liggéey ci ñaar fik at ko xamne ni dañu ne sa bay sam kat la woon sa yaay jaay kat la woon mëno fe am alal ju nonu fekk ne sax togo ben yoon ci bawoup l'école te yitt ba ngay débuter amo sax 100 francs yu mat meuna motali ap ndeki waral tamit ba nga wona ci 20 ans nga yor fi bobu alal yep yalla mayene way tam mayewul lu tol noné taxna ba xel yep ci jamono ji dal di fixé wu jëm ci ki nga xamné ni mom modi Farbangom di député maire bu Agnam way tamit nak di jégañalé bu baaxa baax ki di président Macky Sall taxna sax ba mom momé di président Macky Sall dañ
ñaan ko rek dañ ko dal di doute baram ne ko rek na xolaata ana nan lay def ba ki di ki nga xamne mom mo di farbangom di jégué ñaalé yoon mëna ko tek loxo ngi rek dal di def ap njangat ak taxaw setlu ci li nga xamne mom mo di ci alal jojé mbokk yi fofé lañu yëmandi ak yeen ci bobu la xibar fasiyene nak di len ko topal ba sa su ne rek luñu ci am ñu indil len ko ci katanu sunu borom di len jaajeufal ci deglu bi di len jox dig jaajé ñi ci kanam.